Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen taxawaay ci liggéeyu daara ji waaye nag di soññe ndax ba tey li ñu bëggoon amaguñu ko ni ñu ko bëggee woon am na lu bare loo xam ne lii warees na koo mën a mottaliwaat te yàlla dogal na àggaguñu ca ndax balcon bi nga xam ni moom moo nekk ci buntu daara ji escalier yi jaar ci dañu ko bëgg a wutal grille boo xam ne bii day sécuriser foofu ba tey itam li war a jëm ci li ñuy fay kiy liggéey bi loola dara jàppandeegu ci ba tey ñu war a jóge ci loolu itam dem ca peinture ba ak yeneen yoo xam ni électricité bi ci la bokk ak plomberie bi ci la bokk loola ba tey sotteegul te ginnaaw yàlla ci yéen rek lañ ko yaakaare borom yéene yu rafet yi kon ñu fàttali leen numéro téléphone bi rek 77 634 06 68 suñu waxtaanu tey mi ngi jëm ci kàddu yoo xam ne yi président de la république Bachir Diomaye daf ko yëkkati waaye li gën a tax ñuy wax mooy kàddu yi nga xam ni moom la premier ministre Ousmane Sonko yëkkati li nga xam ni moom la président wax di woote ci ñu def setal waxoon naa fi waxati fi ne man gëmuma ne citoyen mooy seetalum réewam am réew dafa am ñuñ ko dénk ñoo xam ni ñoom ñoo war a def liggéey bi wax naa ko ay yoon ci yeneeni vidéo yu bokkul ak tey ndax li gën a tuuti ci li citoyen bi di def mooy joxe impôt sur les ordures ménagères loolu nag boo ko xasee ba def wàcc nga su dee nag fii réew mi toll nga xam ne état bi xëy na ñu ngi soog a jël ci nguur gi xëy na moyens yi des na ak yeneen yu ñu war a taxawe buñ ci woowee citoyen yi ña nga xam ni ñoom seen xol àttan na ko ñu dem wuyu ju ñu setal mbedd yi setal caniveau yi setal ruq-ruqaat yi loola wàññiwul dara waaye yaakaar naa ne bu ñu demee ba réew mi dox te naat te jaar fa mu war a jaar su boobaa citoyen dootu ko def wala mu koy defal boppam kon ñu ngi soññ ñëpp li ci war yëpp daañu ko ci jéem def ci suñu taxawaay ware ko ci bu baax a baax ndax nag loolu laa gëm ne mooy taxawaayu citoyen man ñama ca war a soññ naa leen ca ba danañ fa teew mënuma ko ndax mag am na yoo xam ni ak kàttanam ak itam wér gi ngay bëgg doo ko mën ak it mënuma théâtre mënuma cinéma ndax am na ñooñ léeg-léeg ngeen jéggal ma sama yoon nekku ci dem ci bërëb di wane sa bopp loolu moom jaru ko am réew daal boo cay def la ngay def jarul ngay fësal ak di jaag-jaagee ka def yëf kon foofu la ñuy yem ci kàddu googu kàddu gi nga xam ni moom la Ousmane Sonko yëkkati dégg naa ay nit di ci wax moom nag teel naa artu nee na amuñu ñun lay wu ñuy layil kenn ku dul askanu Sénégal layiluñu ko journaliste layiluñu ko politicien te réew mi am na journaliste yu baax yu xam éthique ak déontologie am conscience professionnelle xam ban taxawaay lañu war a taxaw ci réew mi ci defar wala buy yàqu ñoom ñu fexe ba yàqute bañ a bari wala bu mu ñàkk kon am na fi loolu kenn mënu ko nattable waaye réew mi dafa yàqu ci diggante fanweer yi at yi passé ci diggante boo xam ne bii ñu ci bari ay journaliste ko yàq te ñooñu ba tey ñi ngi fi te tey lañu gën a amuk caay-caay kon loolu kenn mënu ko weddi ñooñu bu wax ji dee wax am ñooñoo tax ñuy wax désinformation
rëbëje jaxase ak wëlbati. De toute façon yoon a ngi fi ku ci def loo wër te def rek moom yoon dana jëflanteeg yow incha allah. am politiciens yoo xam ni tamit politique dong la ñuy def, defuñu leneen. askan wi ñoru leen, réew mi ñoru leen, ñuy génn ci média yi di ngal-ngali di wax, di jéem a teg nguur gi pression. ñooñu la Ousmane Sonko di wax. désinformation du am, pression du am. kon loolu mooy dëgg gi. ki bëgg a dégg leneen lu la neex dégg, waaye amul ñoom di rendre compte kenn ku dul askan wi nga xam ni ñoom ñoo leen sos fas yéene leen liggéeyloo. kon nañu liggéeyee seen sago. kenn du leen may nag ñuy tëdd di nelaw ak óbbali, déedéet, waaye nañu liggéeyee seen sago. dégg naa ci sax kuy wax naan Ousmane Sonko na pacifier ses relations avec la presse. waaw presse bi moo fi nekkoon di yàq deram. kon presse bi ñoom ñoo war a pacifier relation yi, mais du Ousmane Sonko mooy pacifier relation yi. waxi naa fekk ngay dégg foofu. kon presse bi ñoom ñoo war ne nuut régler di def liggéey bu jaar ci yoon, bàyyi xaste yi, bàyyi tuumaale yi, bàyyi waaba jiiba ak rambaaj. suñu ko defee rek daal di pacifier seen relation ak Ousmane Sonko, pacifier seen relation ak askan wi. waaye ñoom ñoo fi nekkoon di saboter. dégg naa keneen it ku ne président buy bale mbedd mësul am nangam. président buy bale mbedd mësul am. loolu de wax ju yàqu la. kii ma leen won dey président Kagame la. président Kagame la moo sol lu bula lii. bii itam bokkul ak bu bula bi mu soloon. bii itamit bokkul ak moom. bu ci nekk ci mbedd mi la nekk di woote ab liggéey boo xam ne bii liggéeyu citoyen la. tey jii réew moomu ñuy wax Rwanda, réew yi gën a set ci àddina la bokk, yi gën a set ci àddina. te lii nga xam ne moom la doon def nii moo ko may. jiitu ca terrain bi taxaw ànd ak citoyen roof leen jom ak ngor ak fulla ba ñuy taxawaay bu rafet ba dëkk ba mënoo faa for bant. kon ku naan président bi li mu def da ngay waxat yow tam wax yi naafeq. bu ko defee nag bokk yi, loolu nga xam ne moom la président def ko premier ministre, def ko ministre yi, def ko woo ndaw ñi ñu wàcc ci mbedd mi di defar di setal. loolu yaakaar naa ni sax warul la yem fenn. dañ ko war di ko continuer ba état am doole jum ko mën a defale boppam périodiquement. ñaari weer, ñetti weer gën gaa bari, président wàccaat ànd ak ministre yi ñu wàcc ci terrain bi liggéey bi. xale yi suñuy doom ak suñuy jarbaat jàppale leen ci ba réew mi ku fi ñëw gis image bu rafet. am réew nag boo fa yeewoo dafa am loo xam ni faw nga xam ko yow citoyen bi. mënoo jël ay nit jiital leen ci kanam bëgg leen a liggéeyloo ba pare nag di leen fakkatale ay wax yu bare, ay waxi caaxaan yu amul benn njëriñ. mooy benn. kon faaw nag dañuy wàññi nag wax yi sew-sewaan yi nga xam dañ koy jëmale nguur gi ak ñi bokk ci nguur gi. may leen délai comme niñ ko waxee woon, may leen ñu noyyi. ndax nag bi ñuy ñëw dañ fi fekk ay dossier yoo xam ne yii faaw ñu taxawe ko. loolu suñ ko deful dañ leen di perturber. ñoom bi ñu dikkee am na dossier yu ñu xamoon, am na dossier yu ñu xamul, am na itamit collaborateur yu ñu war a woo waxtaan ak ñoom déglu leen. am na ci yu bare yoo xam ne yii warees na koo mën a waxtaane ci biir. te loolee mënuñu koo def ci ànd ak wax. kon coow li gis ngeen ko boobaak léegi kenn déggu leen ci lu dul bërki démb la ñu génn soog a wax. te yaakaar naa nit noonu la ñuy continuer tey jéem a jëf.
am réew suñu fa nekkee tamit askan wi dañuy fas yéene liggéey bés bu ñu yàlla dimbalee ba ay bunti liggéey am ñiy liggéey tamit ñu fexe ba seenu liggéey ñu yombalal leen ko ci matériel bu ñuy soxla wala bagage yu ñuy soxla ak yeneen ak yeneen ak yeneen ba liggéey yooyu mën a commencer am njëriñ waaye ñoom ñoo fas yéene ñoom it liggéey te xam ne liggéey bi du ñoom dong du nguur gi dong la war. ñu boole tamit nangu ni am réew puukare daf fay jóge ñu bàyyi puukare yi bàyyi pom yi bàyyi tëgg mi bàyyi caaxaan yi. réewi tubaab yi wax naa ko fi bërki démb tëgg ñu feccuñu bëreewuñu woyuñu lu ci nekk individuellement ku ko soxla yaay sol sa dàll dem ca waaye du doon askanu lëmm woo xam dañ leen di mobiliser bëccëgub lëmm di leen dawloo di leen dugal ci ay caaxaan loolu moo leen tax a avancer ñoom. bi ci topp mooy dañuy bàyyi tappale yi nduxum yi ak jalgati yi nii ko premier ministre Ousmane Sonko waxe waxuma la li fi rawale woon dañ koy delloo si waaye dootuñu mayeti nit mu koy def. loolu nag bu ñu jógee ba bëgg koo saafara dootul am ay problème mu sentiment dawale yërmandeeg xool ci diw ak intervention yooyu bu amee ci bii moom jàpp leen ne Sénégal moom mi ngi ci gàllug wala gu jëm kaana parce que fii la war a tàmbalee faju nag fii la war a tàmbalee faju nag kon faaw ñu am changement de mentalité changement de comportement nii ñuy doxale ci biir réew mi nga xam ne dara yëgu ci dara jagu ci lu waay neex def lu waay neex wax fu waay neex taxaw fu waay neex teg yëfam fu waay neex doxale loolu il faut que ñu saafare ko te buñ koy saafara faw du ànd ak sentiment. fu waay tabax te waroo faa tabax fu waay tegu bant te waroo ko faa teg nañ ko dindi ba mu set ñépp bokk yem ci voie publique bokk yem ci réew mi bokk yem ci dëkk bi. loolu tànk doxaluñu ko dindi sentiment yi ci biir maslaageeg maasalente gi loolu duñu dem fenn. ñépp di respecter loi te respecter loi mooy nay dal ñépp loi bu tàmbalee di dal ñi bàyyi ñee rek day dal di néew doole. njiiti réew pour ñu respecter seen askan faaw askan war respecter seen bopp. loolu la suñu borom di wax na Allah laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. yàlla nee na duma soppi li ngeen nekk lu dul da ngeen a jóg taxaw yéen ngir soppi seenu nekkin. kon ki nga xam ne kii moom nga jël sa alal jox ko moom ci boppam ngay woon fulla ak fayda. moom ci boppam ngay woon fulla ak fayda fulla jeeg fayda jooju mooy tax moom it mu respecté la. ñi jiitu woon fii ci réew mi ci diirub Ablaye Wade ba fii li leen itteeloon mooy abrutir nit ñi dofloo leen tëggëg feccëg tàccoog bëre. am na ci benn bërekat promoteur boo xam ni ñaata milliards lañ ko jox pour mu organiser ay combat ñaata ay ténor dong la jëlul ay mbër yu ndaw jox leen ay millions ñi ci des nga def leen ay préliminaire la ca des nga jël ne daawu ci sa poos. bu dimanche ñu mobiliser xale yi du dimanche bés bu nekk ndax foo leen fekk ñi ngay préparer combat bi ku ney daw di ko génn ñu ciy xeex ak xuloo di ci jamante bu ko defee ñoom ñu may la jàmm créer la condition yoo leen fàttee parce que nag yéen a ko bëgg nekk ci ay détails ak superflu. am réew dañuy am fulla am taxawaay fexe itam da bëgg fii réew mi àggoon bayal ak seetaan ak bank sa loxo ak nangu ak muñ moo ñu fa yóbbu ñu ko nangu mu àggaat fa par benn rara wërta doon détail ci liy xew ci réew mi. lu dikkit ñu taxaw corriger ko jàll ci leneen waaye nañ ko corriger correction bu ànd ak xel bu ànd ak dal bu ànd ak yiw bu ànd ak teggin
taxaw tem ci li nga xam ne moo ko moom ndax fii kat ñun képp sénégalais yi ñoo ko moom. Bachir Diomaye moomu ko ci la bokk, Ousmane Sonko moomu ko ci la bokk. dañ leen a wóolu ni leen kaay leen téyel ñu ko, waaye seen dërëm newu ca, seen lenn newu ca. kon ñooñu ñun ñoo leen di woon fulla ak fayda ak taxawaay bu tax ñoom ñu sàmmal ñu ko sàmm bu jaar yoon. waaye bu ñu melee ni ñu war a lu ñu war a mel ñoom it ñu jàppe ñu noonu. loolu wolof di wax uude nim la gisee na la lay ëwee. ñu ngi ci ñetti weer nag, defe naa ñaar di dugg ñetti weer. dañ leen di surveiller comme du lait au feu. doone mukk wax baxagul, déedéet baxagul. soo nee baxagul rek sooy génn tuuti soo dellu see fekk sa meew sa soow wala sa meew wala ngaan ba tuuru. meew ku ko teg ci gaz di ko togg wala fourneau di upp su commencé bax toogal teg ko sa bët. bu tàmbalee ko fi nga yëkkati fa nga ko def tuuti ndax bax ba bañ a wala ngaan. kon loolu mooy suñu relation ak ñoom ñii, ñoo leen ko dénk, dañ leen surveiller. fii ñu toll nag ba ñu dikkeeg léegi nekkuñ ci lu dul ay dossier di xool, di déglu seeni collaborateur, di déglu ñi nga xam ne ñoom la ñu wóolu woon, ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi, pour ñu jox leen information ya ca war, pour ñu mën a jël décision yi nga xam ne yii moom la ñu war a mën a jël. loolu nag dana laaj juróom benn weer, juróom ñaari weer, ba seen xel ak seen gis-gis gën a yaatu, loolu ñu wax am gën a am visibilité. su ko defee boobu nag muñ lay laaj ak tey ak tekkeeral. kenn ku ci nekk fa nga ne bul xeeb la ngay def nga cay nekk te am ci fulla ak fayda. ñu wàññi wax ji, wala boo ku wàññiwul wax ñu téye sa gémmiñ def ca scotch nga may nit ñi jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.